biñ demee ba ci biir ba ca biir ba mu neex ba neex Tunkara moo ci kii nga xam ne moo ci ëpp zéro yaakaar naa ni 15 millions mu génne woon war ko bokk ci li nga xam ne rek moom moo di élection yi da koo perte ba tax na dafa am ay problème ñun nag en tant que Walfadjri leeru jamono ñuy xool ku ne rek la metti ñu woo la ñu woote ak moom wax ak moom mu exactement dafa am problème ba tax na dama bëgg a tey ubbi téléphone bi daal di ànd ak mbokku téléspectateurs yi defal ko benn téléthon pour bor yi mu am mu war koo mën a fay léegi nag balaa boobu dañ koy dalal ci li nga xam ne rek moo di suñu plateau bi lee Tunkara nuyu nan la. waaw soxna si. li nga def moom lu am solo la parce que mbir la boo xam ni bu ñu koy xool mooy ay nit ñoo ma ci dugal. nit ñi ñoo la ci dugal. Tunkara demal di nga gañe. may xuus rek ba lu ma si dal nii yëpp tey dal ma si. parce que bu ma toppoon rek man xamoon naa Sénégal waaye di wax Sénégal si kanam rek ñu may jàppale topp ma ba tey lu ma si dal nii yëpp gis nga ni lu ko waral bi. nit ñi la. ba tax na nit ñi lay jaay rek. kon yow dana doon jaay nga jayeexu. moo tax lu ngeen def nii. lii dama koy rafetlu parce que lu am solo la ci jàppale bu nga xam ni. mais c'est normal. yéen ak ma koy jàppale. c'est normal parce que lii tey fu ma nekk moom la waroon ñu defal ma lu mel nii. dëgg la téléthon bi foofu la waroon. waaye di sant yàlla rek. di ñaan ñi nga xam ne ñooy dugg si tamit. lu si mun a am rek mën nañ koo def ci daal ñu jàppale ma dimbali ma. parce que wax dëgg fa yàlla. su ma la ko waxee ak su ma la ko waxul sonn naa. dëgg la yaakaar naa ni dégg ngeen kàddu yi moom mi nga xam ne rek moom moo di Tunkara. bañul dara. Mamadou Sy Tunkara laa tudd pour kuy envoyé. xaalis yooyu voilà pour mu leer rek. Mamadou Sy Tunkara noonu laa tudd. di wax ni que rek ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo tamit aussi ndax suñu frère la nekk fa li nga xam ne rek moo di ci télévision ba léegi doon def li nga xam ne rek moom moo di bokk ci affaire élection yi le xaalisam ba nag diig na léegi dañ leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu ngeen envoyé ko wala ngeen wax ak moom en direct ngeen woote ci 88 la 628 99 99 114 lu waaye am xeebuñu dara. xeebul yéemu l'essentiel nan am li nga xam ne rek moom moo di 15 millions même buñ amul sax 15 millions yi nan am lu jege 15 millions. mun nañ ñëw rek. waaw lu mu am rek bañul dara même ay yére sax buñ ko joxee bu dee ay. xaalis laa gën a soxla. non bu dee jasneer duñ ko mën a jaay. bu dee jasneer duñ ko mën a jaay. jërëjëf bu dee jasneer duñ ko mën a jaay. bu dee lu ci mën a am rek. lu ci mënti am rek. da ngay gaaw ci téléphone bi ubbi ko. bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi 88 628 99 99 114 allo. asalaamaaleykum. soxna Souka maa ngi lay nuyu. waaye maa ngi lay fay sëñ bi. merci ni ngi nuyu Tunkara na nga def. maa ngi fi rek kooku. Tunkara est-ce que xàmme nga ma. déedéet. non man maa la joxoon tiset yi quoi tiset yi. waaw tiset yi man maa la ko joxoon quoi. c'est vrai waaw nga joxoon ma avance ne ma après mais boobu ba nag ni damay xaar mais ba tey ñëwagoo géew quoi. si lañ nekk xaalis bi laay laaj quoi. si lañ nekk. waaw. waaw mais sama xaalis rek laa soxla quoi. déedéet waaw sëñ bi garaawul parce que fii téléthon la daal. waaw mais jox ma sama moonin quoi. waaw dafa nag ci lañ ñu ngi ci kii de Tunkara dañ koy defal téléthon. am na yoo xam ne nag mooy noonu moo di joxaat ñu keneen nit ñi defar leen ñoom comme nañ comprendre. Tunkara da ngay def nànk ndax yow yaa doon def émission Sénégal te kanam. yow lu ne nga di ko wax. Tunkara sa ginnaaw laa mujjee. waaw kay Modou del xool del segg tamit aussi ñiy woote del xool. parce que il faut nga xool bu baax parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour yàq daal kuy fayeeku bor kañ toogal sa kër nga xaar. Modou bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi. 88 salaamaaleykum. maaleykum salaam. allo. Souka na nga def. waaye maa ngi lay fay sëñ bi. soxna si très bien alhamdulilah. alhamdulilah. waaw Tunkara. waaw. Tunkara man la. yow la kan. waaw. yow. man la Soukay. Soukay kooku sama turandoo la. waaw. man maa defaroon flyers kii. waaw xam naa ko. waa xam nga da nga ma avancé woon après boobu ba tey maa ngi toog di xaar. waaw après mais. depuis élection yi rombal sax da nga demoon après balaa élection yi di nga fay mais ba nga. maa ngi si lijjanti bi. flyers yi quoi. mais maa ngi lijjanti. ci toolu yow it nag Tunkara xaalis dama ko soxla.
xam naa ñii dañoo juum. sama xaalis. maa ngi lijjanti. Modou xam naa ni ñii xam naa ñii dañ cee raxaale rek. non xam nga yii yëpp rafetul. parce que lii rafet. mooy nit ki bu dee mu ngi lijjanti pour ñafe dañ koo war a bàyyi tuuti mu lijjanti ñafe. parce que lii ñu may def di toog ci télé bi. c'est pour ñafe lijjanti pour régler problème. lii xalaatoon nga ko lii xalaatoon nga ni lii dina am. waaw mais seen technicien bi wax leen ko muy déglu nit ñi ba xam lu ñuy kii El Hadj Mamadou bala nga mën a xoti kenn dee ko xool. waaw ndax tamit aussi ñun dañuy ñaan ndimbal ñëwuñu ngir fayeeku daal. waaw ñëwuñu ngir fayeeku si na rafet daal. ndax wax dëgg yàlla Tunkara bu demee ba jàkk bàyyi 2S ñëw Walfadjri pour ñëw pour def téléthon si naka bi sabilillah fii la ko defee mu di Walfadjri. léegi Massata voilà ca nonga la donc joxaat ni ku nekk ci ligne bi ñi ñeneen na daal allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi lay fay sëñ bi vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant quoi. ñu ngi invitation ki nga invité nii quoi Tunkara. dëgg la. waaw Tunkara. waaw. man la borom oto yi quoi. location bi. location voiture. waaw parce que da nga ne woon di nga ma fay quoi mais ba léegi gisuma dara. waaw maa ngi oto bi nga indee oto bi nga kii noonu kii bi el bi dafa noox aussi war nga ko defar comprendre nga parce que xaw ma lu ngeen bëgg mais sama xaalis quoi waaw sama xaalis. waaye. ma ne Tunkara man. waaw mais man sama moonin laa soxla. waaw mais defal ndànk defal ndànk. sama moonin quand même. mais defal ndànk. man waaye sa baay man sama fu ci ay téléphone. sama xaalis Tunkara sama moonin meel oui. waaw mais sëñ bi ñu ngi jéggalu ba tey Tunkara bi ma lay invité sàkku ma ci woon lii